amoon sunuy mbedd yu fi nekkoon mu lëndëmoon lool ngeen ñëw defaral nu ko te laaju leenu benn dërëm dikk nag ne laaj nan leen ñaan ngeen def seen participation pour ñu mën a jàll ci yeneen mbedd yi loolu moom day force moom saytuñu koo bañ léegi kay li ci des kay moom nan ñu ñaan ñun ñëpp lépp loo xam ne nii bëgg nañ ko ci Touba Ca Kanam yàlla joxal na luñ ko mën a defee sant nañ yàlla bu baax gërëm nañ leen bu baax noo ngi leen di dalal jàmm di ñaan yoon wi yàlla bu muy suñ mujj yoon yéen a ngi koy dox lu bari lii nag laa war a am at mu jot bu munta am juróom benn weer yu ne ñu daje koy at mu jot war nañ koo def daje fi waxtaan ak nit ñi xamal leen li am ndax nit ñi bëgg nañoo joxe dañoo xamul woon fu ñuy aw waaye ginnaaw yaa ngi leen di laaj luñ mën di ko def fu ñu xam loolu la ñu sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma waxoon ci daayira di leen laaj nit ñi lu ñu mën di ko def fu ñu xam yéen li ngeen di laaj jafewut te fi ngeen koy def kenn ko dégg naa dañ naan fu ñu ko jëlee ba di ko ci def ndax liñ joxe moo tuuti ginnaaw joxe bi tuuti na te jëf ji rëy nag kenn ku ne xam ne liñ joxe denc ñu ko loolu nag noonu noo ngi sant yàlla bu baax di leen gërëm di ñaan njiit yëpp yal na ne yàlla wéral yàlla na yàlla musal yàlla na yàlla dolli am kattan ba ni ñu ko bëggee mu ànd ko ak noonu nu def ko noonu ñëpp ci dara ji Sëriñ Tuubaa Mbàkke asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala rasulihi alkarim sayidina wa maulana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbi zawi ratwani wa tamkin mbokki jullit yi tedd yi fi teew mbokki taalibe yi murid yi ñu ngi leen di nuyoo lislaam bi gën a sell di jaajëfal ñëpp nag ci teewaay bi mel ne na xam naa ne jataay bi dafa guddi ba noppi ndax léegi timis jot moo tax xam naa ne kàddu yi dañ koy tënk rek waaye lu ñu ko gàttal dinañu jottali ay kàddu yu cant ak i nuyoo yu jóge ci Serigne Habibou moom Cheikh Mouhamadou Fadel jaar ci Serigne Abdoul Ahad Habibou ak mbooleem kilifay Touba Ca Kanam yi fi nekk ñu jëme ko ci Cheikh Ahmadul Mukhtar ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha ak mbooleem njabootu Daaru Xuddus gi yépp ci kilifa yi ba ci taalibe yi nga xam ne teew nañ ko fi ñuy jaarale nuyoo boobu ci Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma mi nga xam ne moo ko fi teewal di am nag mbégte bu baax a baax ci jataayub tey bii ndax jataay yépp am solo jataay yépp a yaakaaru waaye nag ku xam Daarul Xuddus dayo bi mu am ci yoonu murit bu ñu àndandoo fekk ci Touba Ca Kanam loolu dana gën a dalal xel yi bu baax a baax a baax ndax dafa mel ne sax Touba Ca Kanam ba mu tàmbalee ba léegi Daaru Xuddus rekk la doon liggéeyal ndax mooy bopp yoon wi lépp fi la tàmbalee ndax Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy mag ci njabootu Serigne Touba gi te njëkk di xalifaam bi mu fiy nekk lépp Serigne Touba ci loxoom la nekk dafa mel ne yoonu wépp ci loxoom la nekk ba tey jii fu mu egg door faa egg kon ku jugaat di liggéeyal yoon wi dafa mel ne Cheikh Mouhamadul Moustapha ngay liggéeyal kon bu ñu dalee aw waar ci yoon wi ba ki fi nekkal Cheikh Mouhamadul Moustapha di Cheikh Ahmadul Muxtaar yàlla na ko fi yàlla yàggal te may ko ak wér dellu siwaat àndaat ak Touba Ca Kanam digal njabootu Daaru Xuddus gépp ñu ànd ak Touba Ca Kanam dafay mel ne Touba Ca Kanam borom tool baa ngi koy door a jox aw sos ndax liggéey bi yépp liggéey yoonu murid yépp fii la tàmbalee kon ñi ngi sant bu baax Cheikh Ahmadul Muxtaar ci ndigal li te fekk na sax xañ ne lii moo feeñ waaye ba liggéey bi tàmbalee ba léegi ci ñi ñu njëkk a dem ci moom la bokk mu ñaan ci joxe ci kàddu yu rafet
sëriñ Moustapha mii mu fi yebal moom sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma naka jekkit ay xalaatam moom dafa jiitu woon sax Touba Ca Kanam di sosu te bi Touba Ca Kanam sosoo ba léegi saa bu ñu demee ci moom wala mu gis ku bokk ci Touba Ca Kanam mi ngi joxe ay xalaatam yu rafet ci yoon wi ak ci dëkk bi. yoonu murit nag juz'un la yatajassa'u yoonu murit du ay xaaj yu bokkul lépp lenn la lépp Serigne Touba ko moom Serigne Touba bi mu moomee léppit li mu gën a bëgg ci ak moomeelam manees naa wax ne mooy dëkkam bii di Touba amuñu sax luñ mës a gis mu fes ci bëgguk Serigne Touba ginnaaw yàlla ak yonent bi lu dul dëkk bii di Touba dëkk bii di Touba la wax lu baree bari ci ay téeréem la ñaan lu baree bari dëkk bii di Touba la ngéejoo woon dëkk yàlla dëkkal ko fi juróom-ñaari at rek weesuwu ko ba mu fi jógee ba mu fi dellusiwaat fu mu mas a toll xelam ay waxam mi ngi jëm ci dëkk bii di Touba lu baax lu nekk ñaan na ko ci Touba daan na wax itam catam mooy ñàkk mën a nekk Touba kon li sëñ Touba gënoon a bëgg te ñun ñëpp ñu xam ko moom la Touba Ca Kanam jug di ko def su ko defee nag wuyu si gii ngeen wuyu si Touba Ca Kanam fas yéenee ànd ak moom ci liggéey bii yaakaar naa ne day bu ko ñëpp defoon nii ngeen ko defee kon léegi la Serigne Saliou waxoon ñu daldi ci am tegtal bu leer nañ ndax Serigne Saliou waxoon ne fii ne état bi muy gouvernement bi li ko war ci dëkk bi duñu ko ci xaar duñu ko laaj kon buñ ko laajut xaaruñu ko ci dafay fekk ne kon murid yi dañuy takku nii Touba Ca Kanam takkoo te mbokk yi yoon wi lu gàtt la yoon wi ba mu sosoo ba léegi ay jàmbaar ñoo fi mas di nekk boroomi xalaat ñoo fi mas di nekk ñu bëgg Serigne Touba ñoo fi mas di nekk xalaat bu rafet bu nekk génn na te lii Touba Ca Kanam xalaat ba yàlla dogal ñi di ko def xalaat yu ko gën a rafet fuuf mi ngi ci biir taalibey Serigne Touba yi te dëkk bi rek lañ ko yéene kon bu fekkente ne xalaat yi am na léegi lan moo des mooy organiser wu rek te organisation boobu yaakaar naa ne fi mu ne nii yoonu murid wépp sénégalais yëpp jullit yëpp nangul nañ Touba Ca Kanam ne suwaa bi gën mooy maam li gën ci ak tànn mooy doxalinu Touba Ca Kanam bi ndax Serigne Cheikh Gaïndé Fatma radiyallahu anhu siiw na ñuy nettali ci ay waxam ne daan na wax ne mbooloo li koy doxal mooy da ngay laaj lu ñu man di ko def fu ñu xam laaj lu ñu man nag mooy murit bu nekk ñaar téeméer di ko def fu ñu xam itam mooy nii Touba Ca Kanam di def nga xam ne weer wu jot dina def bilan ci liggéey bi weer wi weesu muy 30 jours yi ñaata ci xaalis ñoo fi dugg waaye fan lañ jóge fan la xaalis bi jóge bi mu egsee lan lañ ci def lan moo ci des loolu mooy yaakaar naa ne def lu ñu xam waaye def lu ñu xam loolu am na ci geneen wàll te mooy lii ngeen gis Touba Ca Kanam di ko def tàmbalee ko ci oto mbalit yi oto sappoor yi làmp yi garab yi ak li ñuy wooyee social nga xam ne bàyyi nañ xel bu baax a baax ñi dëkk bi te néew doole te Touba wuute gi yeneen dëkk yi lool ndax di su ko gam-gam leeg Dakar wala feneen Touba ñi fi nekk ñëpp Serigne Touba dafa jàpp ne njabootug boppam lañ te moom Serigne bi ñaanoon na yàlla ne ko na nga def man ñi ñàkk seeni waajur ak ñi seen loxo jotul seen ginnaaw nang ma dimbali bañ fàtte seeni waajur ci sama jëmm ji kon ku gental dëkki baayam dëkki maamam ñëw Touba ak néew doole wërta tax ngay xalaat fa nga jóge woon bay budd say néeg di dellu loolu Touba Ca Kanam bàyyi na ci xel ndax loolu dafa bokkoon ci liggéeyu Serigne Saliou muy lu jëm ci wàllu sancaan yi ba tax Touba Ca Kanam taxawal commission bu am solo muy wàllu social waaye itam noonu la taxawee ci
mbirum daara yi ndax dëkk bii di Touba nañ bàyyi xel ne bi ko sëñ Touba di sanc ab daara la yéene daara la amoon bi mu ko sancee itam doxaliinu daara rek la ci daan def Touba Ca Kanam bàyyi xel ne njaboot gi fi nekk ngir ñu mën a jariñoo seen bopp ngir ñu mën a jariñoo sëriñ bi faaw ñu deñ ak réer te fii li fi am mooy njàngum alxuraan ak njàngum xam-xam te daara yi fi nekk itam ku nekk xam na ne daara niñ koy sanc ci dëkk bi mennum soy bu ridwaan rek mooy mokkal alxuraan mën a jàngale ci góor-góorlu boppam mu ut terrain dajale fa ay dongaam lu mu am bokk ko ñoom bañ mën a wattu alxuraan loolu xam nañ ne lu méttee métti la tax na Touba Ca Kanam taxawal benn commission bu ñuy wax comité scientifique et culturel ñuy taxaw lu jëm ci wàllu daara yi daaw ci daara yi def nañ ci lu tolloog 33 millions ren jii jël nañ lu tolloog 75 millions ñu jëmee ko ci daara yi tànn juróom-ñaar fukki daara ak benn daara ju ne ñu fexe ba la nga munta ñàkk ci diggante néeg bu gën a fanaan mbaar mooy jàngale ak ay toilettes ñu defal leen ko noonu ba noppi itam amaat ci beneen programme boo xam ne ci wàllu daara yi gënati naa am solo ndax li ñuy wax daara modèle ku nekk gis na sëñ Muntaxa université bii mu taxawal université bii pour mu taxaw nit ñu mën a dem foofee nekk fa dañuy gatanu sëriñ bi ci nit ñiy jàng nit ñiy jàng nag faaw ñu moderniser daara yi ci Touba Ca Kanam ni mu ko bëggee bu ko ci yàlla yóbboo dina mën a taxawal ay daara yi boppam yoo xam ne nii ay donga yu mucc ayib ci wàll yépp ci yar bi sëñ Touba bëggoon ba tax mu sañ ci dëkk bi njàng mi nga xam ne mooy cosaanul dëkk bi muy riwaayatu Warsh xeeti mbindin yi nga xam ne alali yoon wi la muy mbindin yi ñu gën a taamu ci yoon wi yooyu yëpp dinañ fexe ba sàmm ko ndax xam nañ ne daara yi ni muy doxee ci dëkk bi am na ci yu baree bari yoo xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi woon te ñu ngi koy tàmbalee ñàkk loolu itam Touba Ca Kanam daf cee bàyyi xel bu baax a baax alal jooju muy jël mu toll ci juróom-ñaar fukki millions ak juróom di ko def ci daara yi bëgg na itam ñu sàmmal sëriñ Touba alxuraanam jooju nga xam ne bi muy wax ne yàlla moom loo na ma alxuraan yàlla jàngal na ma alxuraan yàlla doon loo na ma alxuraanam jooju desaat ci dëkk bi desaat ci njabootu waa dëkk bi noonu itam la taxawee ci insécurité bi am ci dëkk bi ku nekk gis na weer yi ñu weesu wóoradi gi nga xam ne ñu ngi koy wax ci wàllu dëkk bi te ku nekk xam na ne dëkk bi li ëpp ci li fi indi ak wóoradi mooy ni mu lëndëme loolu nag daawu jéeg ci màggal gi lañ ko seetlu sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy borom dëkk bi biñ ko waxee dafa jël oto boppam guddi mu dugg ci dëkk bi ba mu wëree ba bët set dafa woowaat kilifa yi sëñ Abdou Lahad Abibu xamal leen ne leen lëndamaayu dëkk bi lu ngeen ma ci doon wax rek li ma gis a ko raw damaa bëggoon nag ngeen xool nu ngeen ciy taxawee ma ànd ci ak yéen projet boobu lañ tàmbale woon daaw waaye la gën a tuuti lañ ci tàmbalee mooy lamp yi ñu jundoon doon ko joxe murid yi ñetti junni kenn ku ne def ko sa buntu kër te yaakaar naa ne koñ bu ñu ko def daaw gis nañ ne wóoradi ga fa amoon wàññeeku na ren jii nag Touba Ca Kanam daf koo yokkaat ndax dafa fexe ba lamp yooyu ñu am bu ko gën a yaatu gën koo leer gën koo yomb ak ñëg mooy yi ñuy joxee taaliba yi ñaari junni waaye nag mu amaat loo xam ne moom Touba Ca Kanam tegu ci benn taalibe dara muy lamp ne fan yii moom ngeen gisoon ñu di ko def ci potu lamp yi muy lamp yoo xam ne consommation bu moyen la am séeru dara te lamp la boo xam ne nii mën naa dund at yu baree bare ci biir dund googu muy dund daan ngeen dox ci dëkk bi gis lamp boo xam ne bu bëccëgee day tàkk rek di dem te courant boobu waa dëkk bi ñoo koy fay tàkk googu muy tàkk bëccëg bu guddee da ciy boole fay nga xam ne day mel ne day dëpp liñ koy jariñ Touba Ca Kanam nag bi mu ñëwee lamp yi mu indi consommation bi day gën a néew te lamp yi moo gën a leer ba ci sax boo ko doon jariñoo rek ndax démb rek waa Madiana nii am na ñu may wax ne ma magum jëmm nee na ma ñun de ba ñuy toll ci jàng bu fekkonte ne lampi Touba Ca Kanam yi amoon na ci mbedd yi kon am taxan duñu rey
ndax léegi da ngay romb ci ab koñ daara ya fa jege seen gone yi dootuñu jàng ci biir kër yi waaye ci potu lamp yi la ñuy ñëw di ko jànge te lumière la boo xam ne daf cee boole baax ci bët du yàq dara ci bët te mën naa dund fañ ko def fukki at te bu bëccëgee munta tàkk kon dafa mel ne li mu boole dafa bari yooyu yëpp nag bu ñu ko boolee day lenn rek ci mébét yi nga xam ne Touba ci kanam daf koo am ci Touba gii ndax bi sëñ Touba naan waccal ilaahi maskani Touba abat mislasmiha loolu lu mel ne àjjana doomu aadama xalaatu koo teg bët ci adduna ji ñu nekk ndax àjjana lépp lu fa alxuraan di misaal lépp lu fa téere yi misaal dañuy xool la tolloo xeli nit ñi ci li am ci adduna ñu misaal leen ko bu yàlla tuddee meññet ci biir àjjana meññet yooyu dafa tudd li nekk ci àdduna bu ko waxee ñu xam ko waaye la nekk àjjana soree naag li nekk ci àdduna sëñ Touba nag bu waxee yàlla ne ko may ma dëkk bi mel ne àjjana kon dafa bëgg a wax ne rek ne Touba dem ba mel ni nga xam ne melokaan mënu koo gën a yokk mu mel noonu loolu nag sëñ Touba ñun la ko bàyyee te loolu ni mu ñaane yàlla ne ko defal Touba muy dëkk bi la gënal defal Touba muy dëkk bi gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moog li mu ñaan fee ñooyam kon nag mbokk yi ginnaaw waxtu waa ngi jeex ñi ngi leen di tàllalaat loxo ci Touba ci kanam di wax ne Touba ci kanam sëriñ Abibu dafa waxoon ne dañoo soxla ñaari millions yi nit ñaari millions taalibe te loolu lu mat a bàyyi xel la ñaari millions lañ soxla ñaari millions yoo xam ne kenn ku ci ne da ngay jaayanteeg suñ Touba boo ko tàmbalee li feeg yaa ngi koy man weer wu jot nga jox suñ Touba ñaar téeméer loolu buñ ko amoon weer wu jot dañuy am ñaari milliards at mu jot ñu am ñaar fukki milliards ak ñeent loolu mbokk yi buñ ko saxalee fukki at Touba gi lu suñ Touba doon ñaan bëdd na ci tege te ñaanoon na ko te wóor nañu ne sunu borom nangu na ko ndeex Cheikh Mouhamadoul Moustapha al Karim mi nga xam ne moom penc mii daan na ko ne sëñ Touba lépp lu mu wax boo guddeew fan da nga ci teg sa bët lépp lu mu wax bu sa gis soree boo xoolee lawhul mahfuz da nga ko fekk kon sëñ Touba ay waxam li sëñ Bay Jaxate naan moo gën a wér ab dërëm noonu la demee kon li ci des mooy pas-pas bi rek ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp di ñaan yàlla mu gërëmal ñu jëf ñi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh maa ngi tàmbalee ab nuyoo ci Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma ak Serigne Ousmane ak njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha gi teew ci jataay bi te teew fi ci turu Serigne Ahmadou Mokhtar moom Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim yal na ko fi yàlla gën a yàggal te gën a dolli ak wéram di siyaare bu baax Serigne Abdourahmane ak mbooleem njabootu Serigne Cheikh Gaynde Fatma gépp di yëkkati ay kàddu rek kàdduy cant bàyyi ko ci Serigne Abibu jaar ci Serigne Abdoulahat moom Serigne Abibu ak mbooleem waa daayira Touba ci kanam bépp jëm ci commerçant yi nekk ci marché Darou Khoudoss waaye du ma wax commerçant yi damay wax ci taalibey Serigne Touba yi féete Darou Khoudoss ci woote gi ñu woote te mu jëm ci jaayante ak Serigne Touba ci jàpp ci daayira bii di Touba ca kanam loolu nag kàddu yi ma ci yëkkati rek mooy liggéeyal Serigne Touba xetma ci sa ñaqu bopp muy sa alal dañuy xam bu baax li mu def ci yoon wi mbooleem xeeti xibaadaat yi ñuy def ci yoon wi lépp am njëriñ waaye làmb sa poos nag joxe ko ngir yàlla dafa am martaba mu rëy moom am ci yàlla ndax xam ngeen ne Seydina Ousmane darajam ji gën a rëy bokk na ci ñeenti saxaaba yi gënoon a sës ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yonent bi am na xare bu mas a woote boo xam ne nii ñu def rek la wax daf na saxaaba yi jaayante leen na ku nekk wax li muy def am na ñu dikk ne xaaj nañ suñu alal joxe ko ci yàlla bàyyi leen ak njaboot ga am ñuy dabewaat waaye Seydina Ousmane na mu jëfe alal ja mooy léppam la indi jox yonent bi
joxe gim joxe alalam nag lim ko may mooy li ci tàmbalee mooy nit koo xam ne waxuma ko doon jaamu yàlla yàlla nangu sa jaamu nga tàbbee àjjana waaye koo xam ne sawara da koo yey nga xam ne ku waroon a dem sawara la tabuk yonent yàlla Seydina Ousmane may ko maqaamam waxuma moom mu tàbbee àjjana wala mu tàbbal fa ak njabootam waaye yàlla may na ko juróom-ñaar fukki junni yoo xam ne wuti woon nañ sawara joxe alalam ci yoonu yàlla moo ko may mu dëpp ñooñu indi leen àjjana kon loolu joxe lu ko ëpp importance amul. Sëriñ Tuubaa nag xeeti jaamu yàlla yi ci gën nga xam ne moo daan àggale ab saxaaba ci yàlla la Sëriñ Tuubaa dajale yépp def ko murit yi muy seenu jaamu moo tax murit joxe mu tudde ko addiya du nuyoo ab sëriñam loxoy kese saa yu ne mi ngi làmb ci poosam lépp lu ab sëriñam war a def it mu jàpp ne ci poosam la ko war a defee loolu mooy lii commerce wala taalibey Sëriñ Tuubaa yi nekk Daaru Xudoos di def mooy gis ne Touba ca kanam daayira la boo xam ne duñu ko dajale ba at mi jot ñu dem jébbal ko sëñ diw déedéet duñu ko dajale ba at mi jot ñu wootee ko ab bis ngir sante ko sëñ diw déedéet daayira Touba ca kanam ki moom Touba moo ko moom muy sëñ Touba daayira bu sëñ Touba moom nga xam ne léppam ci sëñ Touba lay dem mooy daayira Nooru Daarayni Touba ca kanam bu dul moom rek am na lu ko tax a jóg ak fu mu jëm waaye daayira boo xam ne nag ci suufu Touba lañ koy delloo population bi dëkk Touba ñoom la sëñ Touba ñoom la sëñ Touba doon wax naa ni yàlla na nga ma def ma wuutu seen bàyyee ci ñoom wuutu seen yaayee ci moom muy jirim yi sëñ Touba di sunu way jur wi nga xam ne ci moom la ñuy nampe ci moom la ñuy bëggee loolu nag ñi dëkkee Touba la Touba ca kanam jóg taxaw ci ndigalul sëñ Touba nga xam ne xalaatub sëñ Touba la du xalaatub sëñ Abibu du xalaatub sëñ Abdou Lahad du xalaatub kenn xalaatub sëñ Touba la bu mu bëggal boppam ndax bu ko nit doon xalaat da koy moomale ab sëriñ wala mu dëkkale ko ci bis waaye daayira boo xam ne suusee ko moom ci Nooru Daarayni Touba ci kanam la jëkkaane yàlla dogal li ñuy def du lu ñuy wane du lu ñuy wax dañuy noppi nga teg sa bët mooy firnde ji mooy lii ma wan ginnaaw ak li ma jàkkaarloon mooy Sëriñ Muntaxa moo doxal boppam di wër Touba ba mu wóoral ko boppam ne dëkk bi daa lëndëm te bokk na ci li insécurité mooy dëkk bu lëndëm nga xam ne lu waay jël mën ngaa raw fi barab moom booba dëkk moom benn gënatu koo ñàkk sécurité ñu ne kon ngir dëkk bi am sécurité ngir dëkk bi am wàccuwaay nañ fexe ba jëmmi dëkk bi leer luñ mën a def daal moom ni dëkk bi leere bëccëg nañu leere guddi Touba ci kanam jóg ngir leeral dëkk bi ba mu ko waxee heure bi daaw la ñu ngi jub màggalu Touba ñu def reportage ci mbedd yi gis yenn poto lampe yu daanu yi gis fil yu dagg yi gis lampe yu lakk yi ñu bind loolu lépp ne lii solution bi du dem di tàllal sunu loxo état ndax Serigne Touba li mu yor état du ko ci defal dara bu ko état doon defal dara daf koy njëkk a may suuf sum dëkk Serigne Touba ñaanul état suuf moo goral boppam suuf si dëkk fii ñaan yàlla it lii ne ci dëkk bi yàlla la ko ñaan ko benn président boobu Sénégal amagul indépendance mënuñoo defar mbaarum sàkket mu jàkkaarloog boromam di ko ñaan ko waccal ilahi maskani Touba abad mislasmiha bi jaahi xayri man abad defal ma sama dëkk bii mu nuroo ak turandoom wa nekk ci àjjana te kenn nattalu na àjjana moom lu rafet rek fa ne kon sëriñ bi yim doon ñaan ci dëkk bi nag mu soog koo tàmbali benn par benn loolee nag la Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim tegoon bëtam te damay wax toujours ne examen bi yàlla def ci sëñ Modou Moustapha ku du toon sëñ Modou Moustapha di taawub sëñ Touba bu ko examen ci yow nga échec mais ñoom sëñ Modou Moustapha ko réussir 100% mooy sahaaba yi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala xutbu yi fi nekkoon ak ñañ gërëm amu ci kenn ku mas a génn àdduna joxañ doomam na leen topp leen ko doomam it musta woote ne kaay leen topp ma sëñ Touba it bi mu fi jógee sëñ Modou Moustapha dafa nekk ki baayam yoo xam ne wóor na ko ne ñoo baayam a bokk benn baay ñenn ñi bokk ak baayam ndey ak baay sax ñenn ñi it wóor ko ne ñoo ko jàngal alquran mosu leen a xam ci lu yàlla tere sëñ Modou Moustapha de gone ci ñoom sëñ Touba fanaan si Touba mu xëy toog ca lal ba sëñ Touba toogoon ci njaareem na leen li sëñ Touba doon def man mi maa koy def loolu sëñ Modou Moustapha ko njëkk a def ci àdduna ay baayam nangul ko ay mag ay rakkam nangul ko seex yi sëñ Touba seexaloon nangul ko mu taxaw
ne leen la sëñ Touba doon def laay def ba noppi nag lam waxoon li sëñ Abdoulaye waxoon dal ko ci mooy booy wut nit wala xarit wala àndandoo seetal koo xam ne lim lay wax ren ak li muy jëf bu déwénee ñooy bokk sëñ Moudou Moussa lam ñu waxoon keroog ba muy toog ci lalu sëñ Touba bi ak bi mu fanaanee ci jumaa ji ñoo bokk benn atte dara mosu koo dindi fab bakkanam teg ko ci Touba bakkanam la tegoon ci Touba kon nag ginnaaw moom mi doomi sëñ Touba moo ko jaral mu fab bakkanam teg ko ci Touba ñun ñi nga xam ne amuñu lu weesu Touba dëkkee ko te neex-neex bi ñun la fi fekk war nañoo fab suñ jom ak suñ pësef ak suñ yitte teg ko ci Touba kon ñoo ngi sant bu baax ñii nga xam ne ñoo jaayante sëñ bi nag damay jéggulu am na lu ma sëñ Mbàkke Mara waxoon ndax ku jaayante daw ba defee ne ak a des buñ la làbbalee day métti waaye mënumaa ñàkk a làbbalee ndax sëriñ bee ko laaj ndax fii wax nañ ne jaayante nañ 1.702.500 damay wax ne loolu war naa mat 2 millions daa war a mat 2 millions ñu soog fee jóge ndax Touba ca kanam moom lu coow li mën a bari xaalis a ko yor xaalis bi mooy 1000 francs yéen ñii ne ci taabal ji yéen a war a njëkk a jaayante da ngeen di génne Touba ca kanam du toogee ne yor micro bi rek di laaj ak a def nangam da ngeen di jaayante ñu fekk si waa Daaru Xudoos mottali ko 2 millions ñëw leen fii ñu jaayanteel ko Serigne Touba jaayanteel ko Cheikh Mouhamadou Moustapha Al Karim mi nga xam ne raay bi moo ko jaraloon mu teg ci bakkanam jumaa ji jaraloon ko mu teg ci bakkanam ñëpp yi dem fekk leen mi fii ñu jaayante ko nañ ko jaayante mottali ko képp koo xam ne daal boo fekk woon raay ba joxe saw ñaq ngir Cheikh Moustapha fekk ma fii waaw na ñëpp jaayante sëñ Ousmane andi jaayante waaye sëñ Ousmane na ñëw du ma ñemee tudd sëñ Moustapha waaye sëñ Ousmane moom na ñëw waaw na ñëpp ñëw jaayante waaw jaayante gi daal dafa war a mat 2 millions waaw duñ bàyyi waa Daaru Xudoos rek ñu def ko ñun ñëpp soppi Cheikh Moustapha lañ nañ ñëw jaayante nañ ko mottali 2 millions ana sëñ Mbacke Mara ñëwal jaayante waaw nañ ñëw Cheikh Amar ñëwal ana Mafari ñëwal Mafari ñëwagul Abdou Fatah ñëwal waaw ma fa sëñ Moustapha ak sëñ Ousmane moom ñëw nañ ñu ngi nii Sidi Seck ñëwal nañ ko jaayante Babacar Touré waaw kay waaw nañ ñëw jaayante ko ana jigéen ñi ñëw leen kaay leen jaayante yéen a man ci waar wi jërëjëf nañ ñëw jaayante waaw dañoo bëgg mu leer ba ca sañcaan yi de bëgguñu biir dëkk bi rek leer dañoo bëgg bay dugg Touba mu mel ne yaa ngi dugg Madinatul Munawwara na leer na jaayante bi ñëw waa Daaru Xudoos lii ñu def ko amagut ci genn café Touba boo xam ne mën ngaa toog ñu ne dajale nañ 1.700.000 et quelques mille loolu amagut fenn kon nag na mat 2 millions na Cheikh Moustapha jële woon raaya waa Daaru Xudoos jële ni raaya wi te yaakaar naa ne kuy déglu xalaati sëñ Moustapha moom sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma da nga xam ne yàgg naa am xalaat yàgg naa am yéene ci dëkk Touba bi mel ni sëñ Touba bëgg bind na ko wax na ko jëfe na ko itam fu mu mës a nekk rek xalaat yuy développé dëkk bi rek ci lay génne kon nag benn xalaat a ngi nii boo xam ne yaakaar naa ne murid yi duñ ko bàyyi mu dem kon nañ ñëw ci jaayante bi na ñëpp ñëw ñi ne ci biir kër yi nañ génn ñëw jaayante wala ñu yónnee. asalaamaaleykum donga yi noo ngi leen di siyaare sëriñ si dama leen a bëgg a xamal ne leen jaayante bi nag kii fi nekkal sëriñ Touba moo ko njëkk a def moo njëkk a jaayanteel juróom-ñeent fukki mérite sëriñ Touba ak juróom-ñeent ak moom muy téeméer 1.200.000 moom la sëriñ Mountakha joxe de kon moom moo njëkk a jaayante kon jaayante moom ku koy def ku ne ci moom nga ko gisee te it yaakaar naa ne nag fii ci Daarul Xuddus ci kër Cheikh Moustapha wax dëgg yàlla bu ñu fi wooteef jaayante dajale fi 1.702.500 wax dëgg yàlla war ngeen a xam ne war naa mat 2 millions na mat 2 millions ndax jaayante bu mat 2 millions mu saam de kër Cheikh Moustapha njëkk a jaayante 2 millions ci Touba ca kanam mi ngi fii doog a am wàññi leen ko na mat 2 millions bala noo dem nan mat 2 millions génne leen xaalis bi te ba mu mat 2 millions ñëw leen kër Cheikh Moustapha daal li ma bëgg a xam mooy waa ji le kër Cheikh Moustapha daa mar woon ma 2 millions Sidi bàyyi Fallou bàyyi ma yetam ma àggale 2 millions yi bàyyi ma Sidi ma àggale 2 millions yi kër Cheikh Moustapha
da nga jaayante waaw sëñ Abdou Lahad Niass waaw day mel ne jaayante bi day mel ne waaye du ñàkk ma tudd na koo xam ne mën naa ne Baye Fall la ci biir Daaru Xudóos di seenub xol di sëriñ Moustapha Mouhamed moom sëriñ Mbacke Mouhamed moom sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma jàmbaar jooju nga xam ne kenn nattabli wu taxawaayam ci biir yoon wi di rafetal di liggéeyal yàlla yal na yàlla may ko fan wu gudd mu yàgg lool ci ginnaaw way juram yi kon day mel ne sëñ Moustapha def nga ndam ndax lii la sëñ Ahmadou Mokhtar yónni nga ñëw teewal ko fi gis nañ ne Daaru Xudóos kii moom bàyyeewun kenn dëkk bi naan dañuy toog di seetaan ndax seen maam ba fi dara nekkagut muy métti lool moo fi nekkoon muy Cheikh Mouhamadoul Moustapha al Karim dafa waxoon na leen Touba lii tax mu mel ne Touba sama bakkan bi laa ci gar kenn nattabli wut ne li mu dund ci ay at ëpp matul juróom-benn fukk waaye boo ko gisee teg ko def ko magum juróom-ñaar fukki at dara waralu ko lu weesu dundam gépp mu yemale ko ci luy tax sëñ Touba amul bëggam ci Touba kon nag yaakaar naa ne li ñu laaj wax ne mënut a ñàkk a mat yaakaar naa ne moom faaw mu mat muy 2 millions yi aw ñaras Baye Fallou waaw aw ñaras gars yi nan defu ñaras 2 millions yi mat a gudde ma fëri xoolal ma 2 millions yi dina mooy laaj soo laajee ngir sëñ Touba ñu jox la dara de sañu kon jottali ak cant sëñ Moustapha ak sëñ Ousmane waaw sëñ Moustapha ak sëñ Ousmane ñoo ñaraas yal na leen sëñ Touba ñaraas ndax sëriñ bi moom ku jàpp ne dañuy naxe rek toogal am na menn mag mu ne woon yoon wi nanguwul dof nanguwul nite nee na boo dofee dee boo nitee ñu dem bala loolu mooy yoonu murid fa ko sëñ Touba rabbe xelum doomu adama àggu fa te lii ñuy def nii maanaam kenn ku ne boo génnee sa poos joxe ko ngir sëñ Touba bindal nañ la tuyaaba ji ci du dem ci téereb kaneen luñ ci jënd mu nekk ci suufu Touba dala fay nekkal ba day tukki kon yaakaar naa ne lamp yi nga xam ne moom la ñu jaayante ngir Touba leer naññi te yàqut yeneen yi nga xam ne moom lañ jaayante yaakaar naa ne ku ci def saw ñaq war ngaa sant yàlla képp ku tax nga def ci saw ñaqit war nga koo sant ndax boobu dërëm du fay kon ñu ma ñëw alma kay bi day mel ne kon 2 millions yi mat na sëñ Moustapha 2 millions yi tegal na sant nañ bu baax am nga ndam 2 millions yi lii moom amati nga ndam waaw sa maam yàgg naa am ndam sa wayjur yàgg am ndam te baat bi Touba ci kanam di jëfandikoo te laajuñu ko kenn mooy baatub Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma Serigne si bari nañ fi de te ñëpp a baax ñi wax bari na te liñ wax a jub ñi jëf bari na te liñ jëf rafet na waaye fu Touba ca kanam jëm lu tax ñuy utiliser baatub Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma dafa yam ak alxuraan ba addunay tukki mooy dee leen laaj nit ñi luñ man te di ko def fu ñu xam lii ku ko yore sam réew am jàmm ak population ba Touba ca kanam nag slogan boobu rek la ñu amee di laaj luñ xam luñ man te di ko def fu ñu xam daal di wax ne loolu ka waxoon moo di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma kon liñ doon laaj 2 millions lañ bëggoon waaye nit ñi dañ leen a bàyyi ñu defee ko nañ manee ba noppi nag di leen wan fi ñu koy def ndax lamp yaa ngi nii wër leen moo ñu mën a may jot ay bii ñu mën fee toog man fee génne 2 millions te ku laaj sëñ Kàbb Fall mii laaj sëñ commerçant yi fi nekk xëy jaay 2 millions ci bëccëg bi léeg-léeg dana am problème buñ mënee toog nag ñun di laaj ngir yàlla ñu jox la 2 millions danañ xam ne loolu sëñ Touba rek kon sëñ Moustapha sant nañ bu baax a baax di ñaan yàlla yal na yàlla dolli teraanga ji yal na yàlla sotti xiiwal yi ndax sëñ Touba nee na xiiwal yi suñ borom jox na ma ko ba ma denc ko ci sama rondal lu ngeen ci ittewoo bu accès rek dinaa leen ko jox te loolu la waxoon sa maam ju baax ja nee na ko woon bu ngeen ma tabaxalee sama jumaa ji ba mu àgg danaa leen jooral ci seen kanam danaa leen jóoral ci seen kanam lu seenum di joor mënut a jeexal loolee nag alhamdulilahi rabil alamin biñu yàlla dimbalee ba nga xam ne jumaa ja àgg na fi mu jëm kon ñoo ngi sant ñi jaayante ñëpp di leen xamal ne duutu jar ñuy tudd ay tur ndax am na tur yuñ bindoon te ñu njëkkoon a jaayante waaye day mel ne jaayante gi léegi ñëpp a jaayante moom manante gi junni bi ak ñaari junni yi fukki junni yi ak téeméeri junni yi ñoo ci yem
Touba ca kanam moom fexeel ba rek sab dërëm dem ci bu ci sab dërëm demee rek sa jaan wàcc na liñ doon wax naan jamonoy Serigne Saliou liy gàcca mooy mosumaa dem xel koom waaye jamono jii moom li ciy gàcca mooy mosumaa dugal sama dërëm ci Touba ca kanam kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Touba ca kanam képp kuy dégg seen kàddu ñëw tàbbi ci waaye Touba ca kanam ci ay reçu lay dox ak i blog reçu 2 téeméer weer wu jot nga jox ko Serigne Bamba at mi 2 junni la ak 4 téeméer nga jox Serigne Bamba connexion 2000 francs semaine du ko weesu Serigne Bamba 2 téeméer ci weer wi muy 35 francs ci bés bi loolu xaw ma 33 francs la lañ doon waxati loolu yaakaar naa ne ku ne mën nga ko kon nag na ñëpp xam ne bés ni ki tey lii xew nag Daaru Xudoos man de ba ma nekkee ci Touba ca kanam ba léegi maa ngi koy doo gis na tey lañ ma sa jaayante yegg fii ñu yegg si nii te gëw ma ne dinañu neex a dab nag te it nag yëf yi fii la dooree woon kon ñu sant bu baax kilifa yi nga xam ne ñoo fiy teew yaakaar naa sëñ Moustapha dañu koy jox kàddu waaye sëñ Ousmane it mbooloo mi amoon nañ yéene moom it mu yëkkati sëñ Mbacké sëñ Ousmane it yaakaar naa moom it bëgg nañ mu xëy na mu ubbil sëñ Moustapha sëñ Mbacké di sant bu baax nag chef du village bi nga xam ne mooy sëñ Cheikh Ndiaye ndax dañuy wax ne Touba ca kanam sëñ Moustapha Dieng mii ñëw na di ma laaj ne ma ndax mën naa ko jox ay reçu ma ne ko déedéet dañoo war bëgg a bàyyi loolu dañoo bëgg a fexe ba képp ku nekk ci Touba ca kanam ngay dem di jël reçu yi nga xam ne da ngay nekk collecteur loolu nga xam ne moom la ñuy ñaan commerçant bi itam nga xam ne ñoom ñooy nekk réseau des commerçants nga xam ne commerçant bu nekk dañ lay ñaan su doon benn reçu la itam nga jël ko teg ko ci sa place di ko jaay su wersi jotee nga wersi ko noonu la ñuy ñaan itam sëñ Cheikh Ndiaye mi nga xam ne nii mooy chef village bi délégué de quartier yi ku ko ci man moom it mu ñëw jàpp ci liggéey bi ndax kenn ku ne xam ne ne Touba 94 village moo fi nekk village bu nekk am na ci ñoo xam ne am nañ 14 délégué am na ñoo xam ne am nañ 28 am na ñoo xam ne am nañ 30 soo leen boole woon tey lu mu gàtt-gàtt Touba da nga am 200 délégués de quartier Touba 200 délégués de quartier benn délégué de quartier bu nekk su jaayoon benn reçu rek 200 reçu lay doon 200 reçu nag soo ko multiplié par 50 000 loolu xaalis bu du jeex la te man gëm naa ne Touba délégué de quartier yi fi nekk su fekkee ni ñu war a comprendre comme Touba ci kam lañ ko comprendre waa dëkk bi itam comprendre ni ñu ko comprendre waxuma ne benn reçu waaye délégué de quartier bu nekk mën naa jaay 10 reçu soo jëlee benn délégué de quartier bu nekk muy 200 délégué de quartier kenn ku ne jaay 10 reçu kooku 2000 reçu la 2000 reçu soo ko multiplié par 50 000 xaalis bu jeex la te lépp lu Touba ci kanam di def ci dëkk bi ñoom la koy defal ndax ala kulli haal ak lu mën a xam sëñ bi nag dëkk bi da koo dénkaane waaye ñi mu ko dénk nag mooy chef de village ak délégué de quartier bi kon délégué de quartier yi nañ xam ne Touba ci kanam lu mu def ñoom la ko defal ndax dëkk bi ñoom lañ ko dénk ñoo ko war a saytu loolu daal mooy li nga xam ne moom lañ ci waroon a wax di ziare bu baax sëñ Moustapha mii ci ziare bi itam nag maa ngi koy def ci ndigalul sëñ Abdoul Ahad Abibou moo waroon a jël kàddu gi waaye li ma doon wax ci Touba ci kanam rek Touba ci kanam moom ñu ci baree bari am nañ ci ay jafe-jafe ndax am na ci ñoo xam ne ay wérdkat yu rëy rëy la ñu woon léegi dem nañ ba mënatuñoo wérd dara am na ci ñoo xam ne ay duruskat la ñu woon mënatuñoo durus ndax Touba ci kanam am na ci ñoo xam ne ay jàngkati xasaayid la ñu woon mënatuñ koo def ndax Touba ci kanam te ñu laat Abibu foo ko masaan fekk da nga koy fekk muy wérd di jàng xasaayid di durus léegi foo ko fekk day wakaal rek waaye wakaal yooyu muy wakaal nag xëy na sëñ Touba maamam dana ko remplacer ci lam daan jàng loolu nag moo dal aussi borom kër yi kenn xamatut fi kër yëpp am na problème ndax borom kër yi ñu ngi toog ci seen i koñ di wakaal soxna yi ñu ngi toog ci seen i koñ di wakaal waaye sëñ Touba ko jar sëñ Touba moom mu ko jar nag suñu wakaal yi ñuy wakaal xëy na danañu ko remplacer li nga xam ne foofu la ñu woon a féete waaye loolu mooy Touba ca kanam kon sëñ Moustapha Touba ca kanam mooy loolu Touba ca kanam mooy mbooloo moo xam ne dañoo ànd am yéenay liggéeyal sëñ Touba ndax 2 millions yi ñu fi dajekat li muy bari fii duñ la ko jox nga yóbbu duñ ko jox sëñ Ousmane xalaat duñ ko sax dañ koy jël yóbbu ko fexe nit xam naa suñu ko joxoon sax ngeen delloo na ko waaye seen xel bañ cee dem rek a tax ñu di leen wax loolu mooy Touba ca kanam kon nag Touba ca kanam mooy mbooloo muy liggéey di ko def ci dëkk bi te duñ ko jox kenn waaye nag loolu ñuy def ci dëkk bi nag yéen ñi lañ ko war a defal nag ndax dëkk bi kat da ngeen ci am responsabilité yéen a fi woote nit ñi wuy si leen bi ngeen di wooyee nit ñi ñëw nag ba pare nit ñi wëlbatiku neen kaay ñu defal leen dëkk bi nag kon mel na ne xam naa ni mën daal li ngeen def daal xam naa metti na rek woonu ban ñëw ñu wëlbatiku jël sunu alal bëggal leen koo defal loolu daal ma daal xamu leen dal lu mu doon maa ngi jaare bu baax a baax kon ñu jox kii bi sëñ Moustapha